waaw war a jël si yàqu nga yaa ngi laaj nit ki saa yu jëlee jukki alxuraan wala kurus ci guddi rek bëgg a def ay werd wala ay tudd yàlla ngëmmentu koy dikkal kooku na bàyyi xel loola seytaane la nay xeexa moom kem kàttanam ndax mën na dikkal da nga xam lii shay'un tabi'iyyun la lu naturel la daal boobaa nga xam waaye mu dikkal waxee day wër ne moom rek rax na boobaa nag la nga koy mën a màbbe rek mooy musu seytaan bu baax ci a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ak yeesalaat njàpp mu doy xepp boo ko jaree sax nga jóg baagante di dox di werdu di dox nga dàqe ko loolu Imaamul Xasaali da gis na daje naa ci waxam fu mu wax ne nit ki bu julli bébbali dikkal ko bébbali maanaam bëgg óbbali noonu na fexe bëccante bu mu ko def ndax óbbali li muy tegtale ak tayeel bañ a bokk ci way taa xaamu ila salaati xaamu kusaala kon loolu li muy tekki rek mooy nit ki daal saa yu nekkee ci ak jaamu yàlla lu nur lu koy xañ loola na xeex ak loola ba dàq loola bu dee gëmmentu la fexeel pexe ba mën a xeex ba dàq gëmmentu nga def ko boo xam ne nga naan sa café da ngay sax sa tàngal sax di ko di werduwaale ba lay da bu la may dimbali ci loolu rek baax na ndax maa laa yatimul waajibu illaa bihi fa huwa waajibun lépp looy def ci lu baax lay tax lu baax la mën a yemb rek warugar lay doon ci yow ak it al wasaa'il laha hukmul maqasid mbir moom doon lay tax nga mën caa àgg day yor àtte la mbir ma am waaw mbir moom doon lay tax nga mën caa àgg day yor àtte la mbir ma am kon léegi rek niñ soppee nga toog di tudd yàlla bu la ko nar a seytaan day xam ci dugal si sow ak tàyyeel wala ngëmmentu da ngay xeex ak moom ci anam goo jàpp ne boo ko xeex moom doo dañ boo xam ci jàppee wala ci noonu daal bañ rek bañ istislam nangu yor sa ko gëmmentu rek gaaw teg tëdd yor sa ci gëmmentu daa gaaw teg donte nag tudd yàlla ñoo tax boo koy def ba gëmmentu dikk ngay mën a ko fëtt ndax nga mën a xam ne ngay wax waaye léegi day dikk no day wondi lii bu seytaan yi dul naturel daal da nga yàqu seytaan bu baax nag rek say warugar yu jullit mooy bëre ak moom rek fexe ba noppi ndax seytaan rek dañuy wax ne saa yoo laxasoo ngir mu gërëmul yàlla mu laxasaay gën a dégg sa ko nga doo ko fi amee ndax loolu la waxante woon ak yàlla la aqudanna lahum siraatakal mustaqiim ak fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'iin daa gi ñoon ci màggu yàlla ne ko danaa beewloo jaam ñi kon nag lépp lu tax mu xañ la yàlla rek yow jaam loolu nga war a jàpp mooy bëri seytaan ba loolu du mën a nekk wala taala aham bi sawaab